salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy tey suñu deuxième vidéo ci déploiement application Django dañuy ñëw ci yeneen commande yi nga xamante ni waroon nañ ko tàppe. Deuxième mooy ñu configurer white noise dalay faciliter sa fichier statique yi voilà bul neex nga bañ ko def fii nii man mën naa continuer sans ma bañ ko def voilà ñu continuer nànk-nànk. léegi installé woon nañ dépendance yëpp léegi ma wan leen bàyyi ma def pip freeze requirements.txt léegi bu ma defoon nii tey kat requirements voilà damay wan kii yëpp ñu ngi ne léegi requirement yëpp installé nañ ko surtout Unicorn c'est important bon moom Django 3.0 la ma installé mais garaawul ñaar yëpp dina fonctionner normal. ok léegi prochaine étape ñu daal di importer suñu base de données bi xaaral ma wan leen ok fii nii parce que dañoo soxla benn base de données boo xamante ni bokkul ak bi ñu doon utiliser en local benn base de données lay nekk boo xamante ni base de données production lay nekk. ok léegi ñu importer lii si settings si moo lañ koy yóbbu. léegi ñu dem bon import toujours nag damay conseiller ngeen koy def ci kaw waaw import peut-être nga gis ñu ko def ci suuf mais bon loolu man moom nekkul loo xamante ni gënal na ma. léegi ñu ñëw ci suuf fii nii ñu def beneen bi léegi ñu xool suñu console ndax amul benn erreur balaa ñuy continuer c'est important. léegi xamataal serveur bi ñu xool ba xam voilà c'est bon amul benn erreur. léegi ñu daal di créer application bi ak Heroku léegi mu ngi nii léegi dama koy tuddee nan sax Django create bon répertoire xaw ma tuddee ko par exemple Xarala répertoire ok. dañu xool ba xam lu muy def ba xam dina dem wala du dem ban erreur lay indi wala du indi erreur voilà. léegi créé na ko gis nga mu ngi nii ki créé na ko ba pare boobu par exemple tey boo defoon Heroku open wala nga jël adresse bi ni lien bi nga ubbi ko ak benn navigateur bon on va essayer ça bon il l'a copié léegi ñu xool ubbi ko ak benn navigateur xool lu muy indi. xool voilà créé na comme ni nga gisee nii si navigateur bi créé nañu application voilà. léegi ñu xool benn étape bi stop bu ñu créé application par le stop choose any name gis nga fii pour nga choisir sa nom bi nga bëgg utiliser. léegi ci kii bi nu mu tudd ci allowed host bi parce que bu nekkee en production foog nga def fi renseigner ñi nga permettre ñu mën a accéder ci sa application voilà. bon jaru ngay def HTTP wala HTTPS da nga koy bàyyi nii ok c'est bon dindiwaale tamit kii bi slash bi c'est bon. léegi boo paree foofu ñu daal def benn dépôt GitHub ñu xool ñu def fii benn git bon git dinañ ñëw ci kuuram ngeen gën a comprendre baax git mooy lan ak lan lañu permettre ñu def mais ci vidéo bi damay def dama ko fi def quoi damay def fii git waaw léegi ñu def Heroku git remote moyen A ñu def noowu application moo nekk nii mooy Xarala répertoire moo nekk nii bon je vais le copier ok Xarala répertoire c'est bon ñu def nii. léegi dañuy ajouter benn adresse boo xamante ni Heroku buy moom lay suivre léegi ñu def git add pour ñu ajouter fichier yëpp. léegi boo paree foofu nga def git commit moyen M bon mën nga tuddee nu la neex initial commit wala première commit wala 5 commit boo yaa xool arrangé dinañ ñëw ci git après di ngeen gën a jàng bu baax. léegi dernière étape mooy nga def git push Heroku master
il se peut que ngeen rencontrer ay problème boo rencontrer rek mën nga ko def ci commentaire yi bu ko defee ñun dinañ ci taxaw bu baax léegi gis nga nu mu def mu ni push rejected declined parce que mu ni ma Uruku ñoom amuñ Python 3.8 léegi damay def Python 0.7 ma wan leen fii Uruku Django runtime point txt pour ngeen gën a comprendre fichier bi lan mooy njëriñam ba xam Uruku ñoom am nañ ko wala amuñu ko parce que erreur yi commencé na à chaque fois déploiement moom sysadmin dafa métti trop nag voilà ñoom am nañ Python parce que ñoom point 3 point 7 point 2 waaw léegi comme baax na ni ma dindi beneen ligne bi léegi ñu xool ba xam déployer waat xool ba xam lu indi nànk rek affaire yi moom am na beneen erreur indiwaat voilà bon parce que dañoo def modification foog ñu defaat git status pour wan leen gis nga modification bi leen def git at git commit mooy am edit no update runtime voilà doo koy def git push parce que git à chaque fois nga def modification rek da ngay commité quoi léegi def nañ modification commité nañ ñu xaar lu muy indi léegi am na Python 3.7 mi ngi ñuy conseillé naan ñu upgrade Python 3.7.5 mais loolu garaawul on va arriver léegi moom kii bi dépendance nekk pip env la jël parce que ñaar yooyu lañ am nañ pip env am nañ pip sample voilà moo tax ma def ñaar yëpp def requirements.txt def tamit pip env comme man pip env laay utiliser parce que moo gën a simple ci man moo gën a neex ci man léegi ku nekk tamit mën nga xool bu la arrangé rek voilà parce que affaire yi moom mettiwul quand même yaay xool lu la arrangé xaar leen rek voilà li si gën a am solo gis nga fii nii proc file declare type web lii tamit c'est important nga comprendre que mooy ban type d'application nga am ñun application web lañu am léegi mu ngi koy déployer ñu xaar mu ñëw voilà léegi déployer na ko pare léegi boo demoon par exemple an application bi sax fu mu nekk comme fii nii boo ñëwoon nii ñu xool ba xam voilà gis nga déployer nañ suñu application facilement instant bi compte yi fi nekkoon je pense que yooyu ñoo fi nekkaat bon pas admin 22 parce que base donnée bi je pense que Uruku waru ko changer voilà dafa am erreur voilà erreur bi moo nekk nii relation of user does not exist parce que ñun dañoo déployer pare mais defuñu migration voilà léegi Uruku pour nga migrer sa base de données da ngay def Uruku run python manage.py migrate pour migrer table yi nga am yëpp c'est important aussi léegi ñu xaar mu ñëw dafa neex de programmation non beneen affaire la léegi par exemple tey boo migré normalement boo defee nii war na ñëw léegi ñu envoyé bon mën na ñëw mën na indi beneen erreur voilà léegi ñëw na mais utilisateur bi amul compte moo tax pour créer compte aussi comme li ñu doon def rek li ñuy def bon bëgg ma inscrire fële parce que man maay super user encore pro quoi donc ñu xaar tuuti mu ñëw ok léegi damay def admin parce que maay super boss bi c'était non mel grawul mot de passe ma def mot de passe bu baax bi quoi super hero password didn't match what the heck is this oh DIOP 545 645 popopo bon demul compte bi nangul connecté wu fii mais bu ñu ñëwee fii dañu mën a créer benn compte voilà bon on va créer un compte grawul quoi
fii nangul tamit fii mu nangu. Ok, bon je vais faire accord pro. Ok, mot de passe bu xaw a nooy rek laa def fii daal def inscription. léegi inscription bi jàll na never. léegi ma connecté wu fii. voilà ñëw na léegi never ma ajouté benn contact. tey moom kan laa war a ajouté Mounas. ok c'est bon. bon c'est bon. numéro moom capté ngeen yëpp mu @gmail.com. ok c'est bon léegi ñu enregistré xool voilà léegi gis ngeen suñu application bi lépp mu ngi fonctionné. mën nga modifier, mën nga supprimer. mbokk den seen Xarala Academy ma yaakaar ni formation Python Django bi jàng ngeen si lu bëri jàng ngeen nu ñu créer application simple ak Django ak compétence yi ngeen am ni n'importe quelle application boo am benn projet ak idée bu mu mën a doon war nga ko mën a créer ak Python Django. boo amee ay problème mën nga ma contacter. beneen mooy jàng ngeen nuñ koy déployer parce que déploiement toujours c'est compliqué boobu bi metti nga si jëlee mais yéen vous l'avez réussi quoi. léegi dama leen di remercier bu baax di leen sant ci seetaan bu ngeen doon seetaan vidéo bi vraiment guddoon na trop mais muñ ngeen ko ak coono bi yëpp ba seetaan formation bu mu jeex tàkk. di leen wax feedback bu ngeen am wala commentaire yëpp mën ngeen ko indi bu ko defee ñu gën a liggéey si bu baax. bu ngeen amee beneen idée ci beneen formation bu ngeen bëgg ak tamit thème bu mu mën a doon wala fintech business intelligent thème bu mu mën a doon rek mën ngeen ma ko suggérer bu ko defee dinaa def lu si war. merci ba beneen yoon ci beneen formation.